souvent da ngay gis maanaam yéen waa Pastef xam nga ndax yow bokk nga seen déet da ngeen di da ngeen jàpp ne daal instant yi waratuñu fal koo xam ne dafa bokkoon ci l'ancien régime mais est-ce que gisoo ne bu fekkee ne nit ki am na compétence yi nga xam ne peut-être c'est requise tey est-ce que mënuñ koo fal mu liggéey dans la mesure tam Sénégal lu ñëpp la président Bassirou Diomaye Faye il est le président de tous les Sénégalais te est-ce que nekkul tey peut-être dynamique boobu posture boobu ngeen nekk tey est-ce que tam ça facilite les choses non képp ku ñu fal boo ko fee déedéet dañoo war a dagg bopp bi dañ ko war a kii ñi ñu war a fal ñooy waa Pastef ñoom ñoo war a kii est-ce que dynamique est-ce que tam loolu ça facilite les choses. non xam nga man dama bokk ak gëm-gëm ci ñu bëri ci ñu wax loolu. gis nga un combat ku nekk da ngay choisir sa camp combat ku nekk da ngay choisir sa camp combat bi nag boo choisir camp bi nag ak lépp lu ci mën fekk da nga kaa war a assumer man d'accord ma ci ñu toog ñu xasee nañ nguur ñu ne nañ dem xoole ay compétence APR ñu bokkoon APR wala ñu bokkoon feneen man d'accord ma ci. Macky Sall am na compétence ba ñu jëlee ko fi. moom président non c'est un cas à part. non da nga def nag rek. moom président bi. mais bu doon compétence rek dañ ne nañ fi bàyyi Macky Sall. ministre yi fi nekkoon. ñu bëri amoon nañ compétence lu tax ñu jël ay ministres yëpp ñu bale leen. non mais est-ce que il faut coûte que coûte. wax ñun ñëpp dañ leen war a effacer. ñun ñoo gagné ñun rek a war a. laal affaire yi déglu ma rek. ministres yu bëri pourtant amoon nañ compétence. lu tax ñu effacer leen di indi ay ministres yu bees. non c'est normal nguur bu ñëwee. lu tax DG yu bëri pour tamit. c'est très normal nguur bu ñëwee def équipe bees mais dama ne est-ce que il faut coûte que coûte def table rase. non tey da ngay jël l'exemple des États-Unis Trump bu mu ñëwee moom da mu ñëwee newul ci ay lépp ñëw fii di wax de dañu man je vais gouverner avec mon parti doxal état parti parce que en fin de compte su nga nee ba jeexal mandat bi su ngeen war a dem utiwaat tey jii nii kaddu askan bi yéenay dem yéen ñi demoon yéenay demaat kon ñi fal woon ñooy demaat léegi boo faloon ko xam ne gëmu la est-ce que dina amaat possibilité demaat donc ànd ak ñi nga gëm mooy dama gëm ne nguur ñi ka xeex ba dem ci nguur gi ñoom ñoo war a yor nguur gi. ñoom rek ak bépp Sénégalais boo xam ne nag bépp Sénégalais boo xam ne mooy toog nga fa nga toog mosoo far fenn ba fës ca mooy nga bokk APR fës ci doon def lu bon dañu ko def ba ñëpp xam ne yaa ngi ko doon def buñ la falee nit ñi dañuy mer parce que ba ñuy torturer yaa ngi doon toog na torture bi baax na ba ñuy rey yaa ngi doon toog na rey bi baax na ba ñuy tëj yaa ngi toog na tëj bi baax na ñuy toog ñëw nguur ñu jël la ñu teg la suñu wet waaye xanaa kon loolu hypocrisie la te ñun nag ku Pastef loolu leen mën a waxal xam ne waa Pastef bariwul ay hypocrite mooy li ñu gëm rek dañuy wax lañu gëm tamit dañuy def mooy nit ñi boo faloo ba dem ci nguur ña la yóbbu ci nguur gi mooy ñëpp am compétence xam nga leen nga jël leen nga fal leen ca soxla ko poste de compétence de poste yooyu nga soxla noonu ñi am na nag ay Sénégal yoo xam ne c'est des Sénégalais lambda toog nañu ku mel nan doo fen politique wul deful dara toog këram am compétence am nga fekk ko këram na ko man de vraiment gisoon naa possibilité gis nañ ay ministre le ministre de l'agriculture Mabouba Diagne kenn xamu ko Pastef kenn xam ko ci benn parti politique dañoo xëy dem jëli ko parce que il a ses compétences bëri na ñoo xam te ni noonu lañ leen jëlee man loolu laa gëm mais nag ko doon dóor di la saaga di la xas di la def nangam nga am sa ceeb na ko kaa ñu bokk ko wallaay bu lekkee ba suur këppaat ceeb bi. mais est-ce que tey tamit baale am na. non man li ma wax rek. mooy balaa am esprit de dépassement am na. non man balaa baale di am. man li ma wax souvent na dëgg am ba pare loolu laa gëm. loolu dëgg dina am comme que entamé nañ kii. na dëgg am dëgg rek buy am rek na am ci côté yëpp. na am ci côté yëpp tey jii xam nga lu métti tey su ma toogoon man ba mu yàgg ma dégg kuñ fal APR la comme bi mu ngi woon ci régime affaire bi de 2012 à 2024 ma dégg ñu fal ko te man mii doon xeex faluñu ma mais damay am lu mu métti. mu ngi mel ne tool bu ñor rek tool boo bay ba mu ñor nga xëy sa papa dem jël ko benn waaye boo xam ne danoon far chaque jour boo demee tool ba ñëw mu jël li ci li tilim ci toolam mu sànni ko sa tool heure boo xëyee defaraat ba mu set sa tool ñor sa papa jël la fa baax mooy da koy jox góor bi jox mais est-ce que da nga ci kontaan yow tuuti mos a kontaan mooy waa Pastef nañ ci esprit boobu nañ nekk mooy ñun gëm nañ ne parti bi am na ñoom li dafa nekk mën nañ ko yor te bëri nañ xaaj bi xaajaat bi amaguñ ay poste de responsabilité. ok Pastef xaajaat bi amaguñ ay poste de responsabilité. mais tam ñëpp mënuñ leen kii. non ñëpp mënuñu am. ñëpp mënuñu am mais xaaj bi amaguñ ay poste de responsabilité donc kon bu dee am nga compétence yi fan lu tax nga wuti feneen mais jël ko fi nga ko am man loolu laa gëm.
noonu ngeen ko jàppee daal. man noonu la ko en tout cas it bëgg naa ngeen di sóoraale na tam président bi c'est le président de tous les Sénégalais. donte yéen a ko fal. mais certes c'est le président de tous les Sénégalais. mais ba voté jotee ñun ñoo dem voté campagnal ko pour mu gagner. ba ñuy voté wala boog di ko campagnal am na ñoom dañoo waxoon na ñoom gisuñ loolu dañoo dem campagnal keneen votel keneen. donc ñun ñu ko gëmoon votel ko campagnal ko dama gëm ne bu dee compétence yi amee nañ ko jël foofu noonu. wala ñu ko jël faneen bala ñu kaa jëlee man loolu laa gëm.